أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki MT TV ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi te di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñuy jaamu. di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi ci vidéo yi fi jàll, di ñaan lépp lu ci waay jëfandikoo yàlla defal la ci barke tabaarakallah. xam naa secret bi ngeen di jàkkaar lool ni ci vidéo bi muy sirru say jëkk siisun, muy secret ci tur yàlla woowu ñuy wax say jëkk siis nag ñi ko xam nañ ni turu barkel la te turu bari leer la, ndax moom taxuñu jug tey, xëy na dinañ ci ñëw beneen yoon ci jàngale tur yi ci boppam. waaye lii ñu ci indi nag tey mi ngi nekk noob bu am doole ak it boole diggante ñaar ñoo xam ni danga bëgg ñu ànd ci force nag. waaw ndax képp koo xam ni jëfandikoo nga ko di nga xam ni xam-xam rek moo bari doole. waaw moo tax soo xoolee tarjumaan ji bi ñu defee faidatun def min sirri say jëkk siis, ñu ni mi ngi bokk ci secret say jëkk siisun. idaarata mahabbatan su dee danga bëgg mahabba mooy nopp, te mooy danga bëgg nit ki am cofeel ci yow, bëgg nit ki bàyyi la xel topp la. aw ijmaa baynal isnayni, wala danga bëgg a boole ñaar ñoo xam ne danga bëgg ñu ànd, moo xam góor ak jigéen la wala ñaari jigéen la wala sax ñaari góor, waaye ñaar lañ daan ñoo xam ne bëgg nga ñoom ñaar ñu ànd dëppoo. léegi dangay dog xaatim bi ngay jàkkaar lool, su ko defee soo ko dogee ci digg bi ni nga ko gisee nga xam ni moom dafa vide dara nekku ci ngay dugal ismu taalib wal matlub. bu waxee taalib mooy ki nga xam ne mooy sàkku mbir mi, matlub mooy kin koy sàkku ci moom. fii wasat ci digg bi nga koy def, su ko defee taalib bi mooy nekk ci kaw, matlub bi nekk ci suuf. ginnaaw boo paree xaatim bi mën nga ko lem ba mu jekk, nga lëmas ko ci morso bu weex bu tàll, nga wut foo xam ni fu sell la tey faral di tooy, nga denc fa xaatim ba. su ko defee soo paree nag dangay def liggéey bi moo di aay yi nga xam ni ñoo wër xaatim bi nii nga koy gis, ndax yaa ngi gis ci côté ndeyjoor wal xaytu alayka mahabbatan minni, côté càmmoñ bi yaa ngi ciy gis wala qad hammat bihi wa hamma biha. su ko defee ci suuf yaa ngi ciy gis inna junudana lahumul xaalibun. su ko defee aayaat yooyu ñooy wër xaatim bi comme niñ ko wëree noonu. léegi nag ginnaaw bi nga ko defaree ba denc xaatim bi, dangay tàmbali nag di zikr, ndax affaire bi mi ngi dox ci ñetti fan. yawmul awal bis mu njëkk bi dangay zikr wa alxaytu alayka mahabbatan minni. su ko defee yaa ngi koy zikr ci limu 832. waaw 832 moom ngay zikr aaya boobu di wal xaytu alayka mahabbatan minni. su ko defee say jëkk siisun mooy lismu bi nga zikr ko kazalika comme adat boobu
waaye nag su fekkee ni miinoo zikr mën nga ko bañ a def ci adat boobu, mën nga jël rek 32 yi ci jour bu njëkk bi. ñaareelu jour bi nga zikr wala qad hammat bihi wa hamma biha, mooy nga zikr ko limu 651 su ko defee nga zikr lismu bi kazalik. ñetteelu jour bi nga zikr inna junudana lahumul ghalibun, nga zikr ko ci 1260. su ko defee soo paree zikr lismu bi moom itam su baree ci yow mën nga ko wàññi def ko 60. su ko defee ñetti fan yi ngay liggéey boobu fekk denc nga xaatim bi. kii mbokk mi moom ijmaa la te it noob la bu nga xam ni moom képp koo ci dugal bu ñetti fan yi matee di nga gis ni la nga doon wut ci moom am nga ko. su fekkee ni soxna la woon da nga gis ni am na ci yow cofeel boo xam ni amu ko woon. su fekkee ni it ñaar la woon ñoo xam ne rek dañoo juyoo woon nga bëgg ñu ànd ñoom ñaar, incha allahu da nga ci am ak soppeeku. kon kii mooy secret bi di noob bu nga xam ni mën nañ ni noob bu ko ëpp doole ñun gisuñu ko. su ko defee moom lañ leen doon baaxe tey ci seen bi di MT TV. di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné ci chaîne bi tey di bàyyi xel vidéo yi nga xam ne moo fiy jàll. incha allah dinañu ñëw ci ay njàngale yu am solo ci wàllu asraar. ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo. salaamaaleykum wa rahmatullah.